Réum Sénégal don réu yi nga xamanteni danaka ab dal da fameus di am ñu leen don bakki itam pays de la teranga wala sax dekk bo xamanteni ab démocratie da fa am doole lol jamono di dox ba lepp di soppeku ba jaxal ñepp jaay doole réanté xassanté ba ci ba di konté mu don te ji ab natal bo xamanteni mo ngi tambalé gëna fess ci réumi réumi nak buñu ko waxé kenn sax da ko momul te li ma taxam moy jafé jafé yépp nak boy xol mo ngi soxé ko ci lañuy wax politique politique nak baxna dé waw bu fekkanteni sokali rek mo la taxa jog tay politique bobé nak ku nek ci bëgg soobu ndax lan say mbiru bop rek lolé fi am nañ ko waxté dé déké politique bo bëgga tar réew mi lolé ci lu mu téggé budé nak wa nguur gi ñom ñogi wax né lepp nak jaar na ci yoon ku jéggine dét lolé mësul am nañu xol ci askan wi nga xamanteni seen yoon nekkul seenu bu jëf wayé nak ñu wara sante yalla bu baaxa baax gannaaw bañu amé ay régulateur yu am solo ñu ci melni suñu ay kalifa diiné ndax nak waxu kalifa diiné wares nako mëna sofantal ab laaj la bu daldé samp djégo bi kalifa ni def ci rew mi ngir jamm sax fi dak lolé aji politique itam wares nañ ci baye xel waye nak du jeriñ dara bu fekenteni dañu ne waw tay suba ñu def safan li kon day mujjé rek doon mburu fof ko fariñ kon rew mi benup gal kon ngel way nañu fexé bu gal gi dal dé muccu ngir ñi ci biir itam mëna muccu jangeen jëf.